bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi soxna Ami Diop, moom mi nga xamante ni mooy taxawee liggéey bu am solo bi di jàllale ci groupe bi ay thèmes yu am solo ci bi weeru koor yi commencé ba léegi. nekk na tamit ñi nuyu ak sant mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir groupe bi, te di ay gëstukat, di ay bindkat, di ay borom xam-xam, di ay jàngkat tamit. ñu leen di ndokkeel bu baax nag ci weer wi, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu bu baax a baax, rawatina ci fukki yu mujj yi nga xamante ni ci la yaakaar yi gën a ëpp ci ni mënees na cee natt guddeeg laylatul qadr. xam naa bu loolu jàllee, comme li nga xamante ni moom la ñu waroon a waxtaane tey muy ak tawra, muy révolution, nekk benn maqaal boo xam ne bindoon nañ ko ci bu ndaw a ndaw rek fan ya jàll, ci jamono yi nga xamante ni réew mi ngi yëngu ay manifeste am ñu bindoon ko rek doon ci leeral sunu gis-gis, ruya shaxsiya ci lan mooy ak tawra, lan mooy dëgg-dëggi tawra. xam naa ba la ñoo ñëw nag ci leeral sunu gis-gis ñun ci lan mooy dëgg-dëggi tawra, dina jaadu ñu taxaw tuuti rek leeral li nga xamante ni moom la borom xam-xam yi taxdiide tawra. maanaam dinañ leeral lan mooy mafhumu tawra, lan mooy sawra buñ ko waxee lan lañ ci jublu, waaye tuddee tamit anwaau tawra, maanaam façon sawra yi nga xamante ni moo am, parce que ay xeet la. buñ jógee ci tomb boobu tamit dinañ waxtaan asbaabu tawra, maanaam lan mooy tax nit ñi jug di def tawra, di def révolution. waaw, parce que dañ naan lépp lu yëngatu rek am na lu ko yëngal. kon mbooloo bu fekkee ni dañoo jug ngir def sawra, loolu mënta ñàkk mu am sabab, parce que sawra mënta am ta sabab amul. loolu tamit dinañ ñëw ci tomb bi incha allah. ñeenteelu tomb bi mooy rek ahdaaf yi, maanaam ñi nga xamante ni ñooy jug di tawra di def révolution, seen jubluwaay lan la war a doon, maanaam al ahdaafu wal xaayaat. tomb bu mujj bi te mooy juróomeel bi, nataa'iju tawra, maanaam li nga xamante ni moom mooy juddoo ci sawra di am, maanaam li nga xamante ni mooy juddoo ci sawra, ndax day am najaax wala du am najaax. yooyu yëpp tamit dinañ ci ñëw incha allah taala. bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi te mooy ak tawra, pour leeral mooy lan, mën nañ koo leeral min xaysu luga wa min xaysu al istilaax, te duñ soree ñoom ñaar. bu dee sawra ci luga, baat bi muy bàyyikoo ci saara yatuuru sawratan, mooy gadaba. bu ñu taara fulaan bi maana gadaba, diw mer na. taara fulaan, diw def na révolution, mooy mer na. waaw, wala hëja, wala am na benn xew-xew bu am boo xam ni neexu ko, xew-xew boobu boo xam ni daf ko poussé ci mu mer ba jëf dara, ba def dara, def ngir jële fi loolu. waaw, feeñal ci meram, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf. waaye nag bu dee ci min xaytu luga, dafa fekk ni min xaysu al istilaax bokk, baatu sawra li ëpp ci liñ koy utiliser mooy ci wàllum politique.
ci wàllum politique moo tax taarif bi ëpp bi gën a siiw ci ñi koy taarif baatu thawra min xaytu al istilaax mooy hiya al itaaxatu al mufaaji'a wal anifa bin nidaam siyaasi fi dawlatin ma min xilaali ictiraadi majmuucatin min assukkaani ala alsultaati alxaakima wusulan li taxyiiri haadihi alsultaat wal xuluuli makaanaha waaw mooy sawra mooy benn mbooloo maanaam population boo xam ni dañoo jug dal ci kaw benn état waaw population bu jug dal ci kaw ab état lan moo tax ñu dal ci kawam mooy ngir rek bëgg mu def ay changement xëy na gis nañ ni ay jafe-jafe am na jeng am na ñàkk maanu am na mbooloo mi mer jug dal ci kaw état boobu ngir rek bëgg mu def ay changement waaye ngir problème bi nga xamante ni moom la nit ñi di jànkuwanteel mu réglé ko nga xam ni kon su boobaa moo tax ñuy wax ak thawra as-siyasiya maanaam révolution boo xam ne ci mbirum politique la jëm waaw ngir def maanaam ay changement mbooloo mu jug mer maanaam ci côté politique ngir rek bëgg a def ay changement ci côté politique bi moo xam ngir nasrul adala la indi maanute wala ak musaawaat yu mel noonu niki noonu tamit lañuy waxee tamit ak thawra sinaiya ci wàllum métier ngir rek gën a xoolaat gën a def tawfiirul wasail gën a bëri moyen yi ñuy jaare pour mën a liggéey jële fi bekkoor yu mel noonu maanaam gën a fexe ba technologie bi gën a jëm kanam yu mel noonu niki noonu tamit thawra ilmiya fexe ba def thawra ilmiya lépp lu mat a defaraat lu ñu war a mën a defaraat ci sunu côté ci sunu baxs ilmi ñu jugaat defaraat ko waaw lépp loo xam ne jàpp nañ ne xam-xam laaj na ko ñu taxawaat ci ba thawra ijtimaa ay yàgg yooyu yëpp mën naa gën a yaatu kon baatu thawra mënees na ko utiliser ci yu bëree bëri waaye li ëpp fi ñu ko utiliser rek mooy ci mbirum politique bu ko defee nag sawra loolu mooy mafhumuhu léegi bu ñëwee ci deuxième tomb bi mooy al hadaf bi tax nit ñi di def sawra di def révolution lan la maanaam ñi nga xam te ñooy jug di def loolu ñoom lan moo leen tax a jug la leen tax a jug rek mooy junj naa ko léegi mooy defar maanaam juguñ ngir yàq sawra du caagi ni unfu la violence jële fi état wala rey ay nit tuur ay deret loolu moo tax a jug sawra déedéet même bu fekkee ni da ngaa gis sax révolution yoo xam ni loolu am na ca juddoo na ca ay bakkan rot ca faatu ca ay yàqu-yàqute am la ca ëppoon jubluwaay bi nekkul woon loolu jubluwaay bi rek la ci amoon mooy defar xëy na mën nañu dem ba mbir mi nag ba ëpp nag ba yooyu yu mel noonu jublu ci waaye hadaf bi dëgg-dëgg raaya bi ci sawra dëgg-dëgg mooy jéema maanaam mooy mu nekk ci côté boo xam ni du am benn violence ay tour deret ak yooyu du ci am bépp lu ñuy tuddee sawra rek boo xam ne jubluwaay ba mooy tour deret loolu nañ ko tuddee leen mais wareesu koo tuddee sawra ma des na ko tuddee muqawama wala laneen waaw irtidaat murtad waaye wareesu koo tuddee sawra moom min bidayatiha ila nihayatiha hadaf bi moom al hadaf bi mooy al islaax waaw defar bu ñu ñëwee ci troisième tomb bi mooy liy sabab sawra li koy sabab bari na waaye bu dee ci côté politique bi mën nañoo wax ni mooy ñàkk yamale adamul musawaat bayna an-naas ay bayna tabaqaat al ijtimaaiya mooy ñàkk yamale diggante nit ñi waaw parce que société bi dafa day composé wu ay maanaam dawla dafa composé woo ci ay nit ay tabaxaat nit ñooñu nag dangaa war a fexe ba ñëpp nga yemale leen kenn ku ne gis boppam maanaam yow état bi ñu fi teg nga fexe ba ñi nga yilif ñëpp kenn ku ne gis boppam ci mbir mi
mooy fexe ba yamale bañ a indi xàjj ak seen bañ a teqale waaw fexe itam ba ak maanute am ci sa liggéey jawru bañ a am léegi nag bu fekkee ne loolu amul nag loolu mooy pousser nit ñi di def sawra waaw loolu mooy pousser nit ñi ñu def sawra bu fekkee ne yemalewuñ bëgg a jël indi fii kumba am ndey ak kumba amul ndey wala li ñuy tudde baadoolaak lu dul baadoola su boobaa yu mel noonu nag mën naa dem ba tax nit ñi mer ñenn ñi mer gis seen bopp ba def lu mel noonu ba def sawra wala bu fekkee ne noteel dafa am wala noteel am nit ñi daal di mer def sawra kon loolu bokk na ci yi koy sabab waaw bu dee ci côté politique bu dee ci yeneen côté tamit lenn lu ne ci côté xam-xam ak yépp rek bu fekkee ni gisin yi dafa wuute afkaar yi nekk afkaar xuraafiya rajaiya yooyu mën naa dem ba positif ñi def sawra ngir amalaat ay islaahaat comme exemple rek ci biir sawra ilmiya ni ko doon tamit nan nga ko mën a waxee ci économique sawra iqtisaadiya fekkee ne xëy na yëf yi azma am na ci en tout cas daal ci gàttal liy sabab sawra mooy azma mooy jafe-jafe am daal loolu mooy tax sawra am bu ko defee nag sawra am ay façon maanaam ay xeet ay anwaa am na lu ñuy tuddee as-sawratu sawda wala as-sawratul xamra te mooy daanaka moom mooy al inqilaab mooy coup d'état xeeti sawra yu mel noonu nag ñaareel ba bakkan yu bëree bëri def ci tuur ak doonte sax jubluwaay ba ni ko doon tuur deret rey waaye loolu daf cee juddoo ndax day dem ba tàng egg foo xam ni faaw ay bakkan dañ ci rot parce que bu population bi jugee bëgg a def seeni feeñal seeni manifestation di xeex état bi jub ay kiyam jub armoom jub di défendre bu yàggee loolu mën naa dem ba indi xeex am ci diggante bi ay bakkan di ci tuuru kon boobu moom mooy bi ci jiitu mooy as-sawra alxamra moom ñaari façon la am rek mooy as-sawratul xamra mooy bi ci jiitu te mooy boo xam ni dafa nuru coup d'état mooy bi ci bëree bëri ay bakkan daf ciy rot mën nañ cee joxe exemple rek kii lu mel ne que as-sawra al-faransiya waaw sawra bi nga xamante ni moo amoon France bu dee deuxième bi nag mooy as-sawratul bayda mooy sawra boo xam ne révolution boo xam ni tuur deret du ca am waaye dañuy taxyir dina am te benn deret du ca tuur lu mel ni ki sawra sinaaya waaw lu mel ni ki sawra sinaaya bi nga xamante ni moo amoon Portugal kon ñaare bi du ca bu dee sawra almiya la wala ci sawra sinaaya yooyu mën na ca bañ a waaye lu ci ëpp nag bu dee ci sawra siyaasiya ñaareel ba lu ci ëpp mbir mi day dem ba ëppi loxo ndax bu fekkee ni ki jiite dafa nekk nit ku dëng nit ku jeng bu population bi jigee jàmmaarloo ak moom mën naa topp meram moom it nekk dictature daal di jàmmaarloo ak population du xool fa ko population bi jëmee fañ koy woo ngir mu def ay changement du ko nangoo xool ndax moom muanid la loolu mën naa dem ba poussé ko muanid la jair la loolu mën na ko poussé mu dem ci koy jug sax di jàmmaarloo ko ay nitam ba ay bakkan di ci rot comme ni mu amee woon bu yàggul fii ci Sénégal sawra bi nga xamante ni wala boog lu nuru sawra bi fi amoon ci diggante ci régime ci nizam Macky Sall bi bu ko defee nag tomb bi nga xamante ni moo ci mujj mooy nataa'iju sawra maanaam sawra nag lan moo ci juddoo léeg-léeg sawra am najaax population bu jóg def sawra siyaasiya am ca najaax am ca ndam mooy état bañ doon topp di jàmmaarloo ak moom lañ bëgg ca moom mooy dañoo bëggoon mu jugee fi loolu lañ bëggoon seen hadaf mooy doon mu jugee na fi kon loolu am na najaax waaw comme lu mel ni comme li xewoon Mali bu yàggut ci diggante population Mali bi ak président ba fa nekkoon nga xam dafa mujj wàcc démissionné waaw wala sawra boo xam ni lañ président mën na faa bañ a jóge waaye lañ doon sàkku ci moom ngir mu jëlee ko fa ngir mu changé ko la ko population bi doon woo wuyu na loola kon loolu am na najaax bi da ci am waaye tamit najaax mën na caa bañ a am waaw najaax mën na caa
bañ a am te loolu yaakaar naa mënees na cee joxe ay exemple yu bëree bëri comme lu mel ni kii Russia jamono ji ba yaakaar naa 2011 wala ci jamono yi ba léegi ay tazahuraat ma ngi fay am muqaawa ma ngi fay am sawra ma am na fa waaye ba nii ñuy waxe ba tey jii nii mbir mi mujjul fenn ak yeneen ak réew yu bari bari yoo xam ne sawra am na fa waaye mujjul fenn léegi nag léegi échec li tax échec di am sawra am ba pare échec am ci léegi-léeg yu bari bari dina ko waral mooy ñàkk a ñàkk am ixlaas ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxawee sawra boobu léegi-léegi acteurs yi nga xamante ne maanaam ñi nga xamante ne ñoo ko jiitee ñi ci ëpp solo léeg-léeg da ci am ñoo xam ne dañ leen di ger waaw dañ leen di ger da nga gis sax sawra yoo xam ne day jeex rek nga gis ña jiite woon sawra ba mujj nekk ànd ak gouvernement waaw da nga gis réew moo xam ne sawra day am ginnaaw ba sawra ba jeexee ña jiite woon mbir ma sawra ba ña nga xamante ne ñoo ci ëppoon solo da ngay gis ni dañuy mujj ànd ak état ndax dañ leen di ger yu mel noonu waaw yooyu nag moo tax day indi ay yàqute yu bëri bëri moo tax nag ñun biñ bindee sunu maqaal bi liñ ci doon wax rek mooy dëggi sawra nekkul ni mooy toj ay mumtalakaat ma fekk loo xam ne ñëpp ko moom nga di ko toj loolu du sawra loolu yàq mi kenn waru ko tudd sax parce que sa bopp nga yàqal réew mi nga yàqal masalan bu fekkee ne am mairie nga dem dugg ci biir mairie ba taal ko wala nga yàq fekk foofa mairie ba ay kayiti jàmbur rek ay kayiti jàmbur rek fa nekk waaw léegi nag bu fekkee ni yow benn sa rakk wala sa maag wala sa waajur wala say xarit wala sa mbokk wala koo xam yéen ñaar yéen a bokk benn bëgg-bëgg mooy yéen a bokk lenn lu ngeen di xeex mën naa am kayitam a ngi fa léegi nag bu fekkee ne da nga koo yàq wala ñu taal ko kayitam lakk nag te fekk ni waroon na lu ko amalal solo la mu ñàkk ko léegi lor nga ko waaw lor nga ko su boobaa kon loolu rek moo nekkoon suñu jubluwaay dëgg sawra nekkul ni mooy toj ay bërëb toj ay oto toj ay bitig wala sàcc wala yu mel noonu yooyu buñ ko gisee ci biir sawra jàpp luñ ca rax la waaye bukk ci loolu moom du sawra waaw du caagin tamit ak état buñ ko fi bëggee jëlee dañoo war a ñëw rek fuqarte mbir mi force déedéet yaakaar naa li xew Mali loolu doy na ci exemple yaakaar naa doy na exemple ci na nga xamante ni sawra ba nañ ko defee wax dëgg yàlla mu nekk ci anam bu rafet waaw kon daal ci sama gis-gis man dëggi sawra mooy li ma bind ci maqaal bi dëggi sawra mooy fexe ba yenn gisin yu suufe yi yenn xalaat yi suufe yi yenn jikko yi suufe yi moo xam fen la wala nifaaq naafeq wala wor wala ger wala topp sa intérêt personnel kese yooyu laa gis ni sax ci lañu war a mën a gën a def sawra xeex ko mu jóge fi waaw parce que yooyu bu fekkee ne xeex nañ ko rek xeex nañ ak nifaaq xeex nañ xiyaana xeex nañ rasuwa yaakaar naa yu bëree dinañ lijjanti ko su yooyu bu fi jógee mbooloo du jug ànd ak mbooloo di xeex benn mbir nga wëlbati ko war mbooloo ma dem ànd ak kañ ñoom xeexala waaw kon mbir mi mbirum jikko la kon dañu war a gën a mën a xeex mooy xeeti jikko yi nga xamante ni jikko yu suufe la te li fekk mi ngi ci am réew moomee yaakaar naa ne du gaaw a avancé kon daal lii lañ bëggoon a waxtaane fex rek ba sawra bi ñu yee nit ñi jàngal leen xamal leen liy dëgg waaw def ci ñoom yi tamit ruux bëgg sa réew nangoo liggéeyal sa diine waaw fexe jàmm tasaare ak maanute ci diggante nit ñi yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni daal ci sunu xalaat ci sunu gis-gis mooy tomb bi ëpp solo bi nga xamante ni war nañ maanaam xasaba ra'yi huwa ak thawra alxaqiqiya bu ko defee kon ñu ngi bañ a ñu ngi bëgg a guddal sax dañ koy yemale foofu rek bu ko defee incha allah lépp loo ci xam ni jaar na ci yoon ñu santee ko yàlla waaye lépp loo ci xam ne tamit xëy na
ay dëng-dëng am na ci wala ay njuumte am ci wala mu ñàkk leer ñoo ngeen jéggal ñu ko xam ni xam-xam bi moo ko matewul dañ doon jéem rek in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.